bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi àdduna warngal kapp ñu ngi leen di nuyu te leen ziara mu mel ni Touba Toscana ku leen wax xam nañ ci liggéeyal Serigne Touba yaakaar naa yi liggéey yu bari defal nañ ko Seexina Ahmadul Xadim ñoo nekk noonu di dugg si ak Sikrullaay Touba Toscana kaaru Touba Toscana ñoo ñëw fas yéene nag ak si fi nga xayi la ilaha illallah la ilaha illallah auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum ñun waa fédération Mame Cheikh Issa Diène Touba Italie waaye tey jii ñoo ngi fii ci Touba Zingoña ci vraiment asalaamaaleykum alhamdulilah sànnan ba góor ñoo leen ziar bu baax xam naa da ngeen kii rek bu ko defee ñu kii rek an jëwriñ ji xam naa seen ziar waaw asalaamaaleykum waaw yéen mbokki taalibe ñoo ngi leen di ziar ci bis bi muy édition Touba Zingoña tombé tey di le 22 juin 2024 waaw ñu taxaw ak suñu jëwriñ muy sëñ Assane Ndak waaw ñu bëggoon a taata ay kaddu rek bu ko defee ay kaddu yu soññee rek bisimilah sëñ Assane. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen sama mbokki taalibe yi bokk kër Mame Cheikh Issa Diène ak mbokki taalibe yi Serigne kër Serigne Touba yëpp maa ngi nuyoo di leen siyaare di leen balu ak di leen ko baal bis bi nag moom bisu Mame Cheikh Issa la dañ cee war a góorgóorlu li ci waay fas rek dana nangu incha allah ñëpp nañ ci fas li nga xamante ne mooy suñu yitte te it kenn bañ fee dox lenn lu noonu kenn ku ne daal fabal sa yitte yëpp nga def ko ci jariñu ak xéewal ci barke Mame Cheikh Issa te xam ne lépp lu fa waay fas incha da nga ko am amin yaa rabbal aalamiin baax na jërëjëf. waaw jërëjëf waa kon boo ko ñu yokk rek jëm saal bi kon incha allah waa kon Baye Assane jërëjëf rek waa yàlla leen sëñ bi fay jërëjëf. ñii ñu mbokki taalibe yi ñu taxawal mooy daayira Touba Asti waa ci njiitu Serigne Youssou Ka ak Serigne Mor Sorang waa xam naa ne dañuy jël kàddu yi rek bu ko def ñu jébal ko suñ jëwriñ ji rek bu ko defee mu soññaat mbokki taalibe yi ci liggéey bi bisimilah sëñ Youssou. auzubillahi mina sheytaani bisimilahi rahmaani rahim barke borom jenne ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen baalu àq di leen siyaare ci bis bu tedd bi nga xam ne am na lu dul moom te muy ndigal lu jóge ci Cheikh Issa nu dikk fii war koo màggal ci bis bi fii ci Balemaat fas ko yéene màggal ci ndigal yi nu ko Cheikh Abdou Latif jox na ko bu yàgg nu di ko doxal ba léegi di ci taseeg nag bànneex ak mbégte rek ndax ni mu nu ko joxe woon dafa neex ànd koog nun ba yàlla def mu wàccub liggéey tey ji bis bi ñu jagale ko di ko ci sant di ko ci fàttaliku ñoo ngi nuyu bokki taalibe yëpp bokki jullit yëpp di leen siyaare di leen baalu àq ci njiital sëñ Mor Sourang mi nga xamante ni mooy sunu jiit ci daayira Alba ak Assi maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ak bokki taalibe yi nga xam ni moom la àndal muy sëriñ Maam Góor Ka sëriñ Talla Gajaga sëñ Baye Mor ñu ngi leen di nuyu baax a baax sëñ Njool Ka ñoom it yegg seeguñu waaye dina yegg si léegi ci kanam insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw jërëjëf sëñ Youssou kon ñoo ngi lay wax ahlan wa sahlan waaw kon ñu dem ci saal bi kon bu ko defee ñu. auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. àdduna warngal kapp mu mel ni bis bi ñu jagleel Mame Cheikh Issa Diène ñu koy amal fii ci Bergamo ñaar fukki fan ak ñaar ci weer wi tey di samedi mu mel ni nag xam ngeen ni Mame Cheikh Issa Diène fukki fan ak ñeent ci Tabaski la làqoon suñuy bët bis boobu nag ñu am ci ndigal fédération bi di ko amal car bi nga xam ne moo jógee Touba Térès ñoo nekk ñu si seen ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Diène moom Serigne Diène naaru yaay soda waaye tamit ñuy seen tamit ki nga xam ne mooy Serigne Maguette Diop waaye feggoo tamit ak ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Gueye Serigne Nar Diop relation extérieure ak ñoom ñi nga xamante ni ñëpp ñoo jógee Touba Térès ñu leen di wax dal leen ak jàmm Touba Térès
2024 màggalu maam Cheikh Issa Diène fii ci Bergamo jërë ngeen jëf. Diène tombeek tey jii di le 22 juin 2024 car bii ñëw ñoom ñooy mbokki Touba Pavia waaw léegi nag xam naa ni danoo taxaw suñu jëwriñ muy Serigne Ndaga Touré waa daayira bi yëpp daal ak soppey maam Cheikh Issa Diène ndax bu ñu waxee Touba Pavia daanaka soppey la ñu wax soppey maam Cheikh Issa Diène léegi sëñ Ndaga xam naa dañuy jël kàddu yi ñu jébbal la ko rek bu ko defee nga soññewaat mbokki taalibe yi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waa kër maam Cheikh Issa Diène Ndaga Touré mooy nuyu ñëpp day ñaanal ñëpp jàmm xewal lii mooy daayira Touba Pavia subulu salaam Touba Pavia njiit li di sëñ Ndiaga Fall ak sëñ Amar Faye ak sëñ Modou Kébé ak jëwriñ yëpp daal bu ñu sañoon yëpp la ñuy tudd waaye dañuy maanaam jot gi moom ñu ko dul may xat yi rek waaye wax dëgg yàlla moom taxawaay yi rafet na lool wax dëgg yàlla Pavia moom buñ ne waa kër Cheikh Issa rek mën nañ ni waa Pavia ndax waa Pavia jël nañ ko jëlin woo xam ne ak mën naa ni liggéey bi fu mu yegg ñoo ko fa yeggalee waaw wax dëgg yàlla ndax xam naa ni depuis ba ñu defee ñaan gi ba nëgën yi mën naa ne ñu bari ci ñoom dañuy roy waaw wax dëgg yàlla loolu moom ci ndax taxawaay bi ak matale gañ ko matale wax dëgg yàlla te xam naa ni daal jàppe nañ Cheikh Issa noo xam ni daal yal nañ ci yàlla defal ndam rek ci barke sëñ Touba kon ñu jébbal kàddu gi sëñ Ndiaga bisimilah. salaamaaleykum mbokk taal ñu ngi saare mbokk taal ñëpp di am mbégte bu baax a baax di jégalu ci kàddu yi xëy na dañoo xaw a tële wax nag ñoo ngi sant daayira Pavia daayira Touba Pavia ci turu sëñ Ndaga Touré mi nga xam ne mooy kilifa waa kër Cheikh Issa Diène yi di wax di leen xamal ne am nañ mbégte baax seen taxawaay ci dëkk ba muy Pavia ak ci daayira ba wax dëgg yàlla amul taalibe bi am ñu pas-pas lañ te it boo gisee maanaam bis bi bu ñëwee ñu bokkoon ñëpp dañoo xam seenu taalibe bi ak seenu dëggu moo tax lii maanaam saa bu ñëwee rek dañ ciy ànd ñun ñëpp képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa rek da ngay ànd ak ñun ñëw ñu bokk ci liggéey bi moo tax maanaam ñu rafetlu lool ñoo ngi sant ñëpp ne sant tabar Sëñ Issa Diène ñëpp rek jéeglu ci kàddu yi nag ndax dañoo mu ta wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan yàlla yokk xéewal yi may ñu kàttan ak wér ba ñu yàgg a teew bis bi ndax bis bi mbégtali ci képp koo xamante rek bokk nga ci waa kër Cheikh Issa dund ci dëkk bi ndax dafa nekk réew moo xamante dund fi diine dafa jafe kon yu mel ni jëmmi waa Cheikh Issa bu ñëwee nekk fi di liggéey Serigne Touba rek nga gis mbooloo mu toll gaare fa ay kaar ñëw di wane liggéey bi Cheikh Issa ba mu liggéey rek sant la kon yàlla nañ ko yàgg a teewe ci barke Serigne Touba di sant ñëpp nag kàddu gi bu ko kenn waxee rek lépp mat ndax li ne ci xol yi moo ne ci jëmm yi Serigne Touba rek la ñëpp di dund moo waral mbooloo bi nekk fi yàlla nañ ko yàgg a teewe ci barke Serigne Touba jërë ngeen baal ñaax baax a baax bisimilah. jërëjëf xam naa dañuy jël kàddu yi dañuy jottali ko waa kuréel gi rek incha allah bu ko defee ñuy jottali. ربي بما يسف أصغان خير فجاها بجاي أفضل من لله خير جاها حمدي لرب كريم لا شريك له وسليا يوما رمزات عن محمد صلوات الله في أبد عليه في حسبه كل به كلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum ñun waa fédération Mame Cheikh Issa Diène Touba Italie waa ñoo ngi fii ci Touba Birembaté muy bis bi nga xam ne moom leen di ñaanal suñu jëwriñ muy Mame Cheikh Issa Diène yemoo gaaw ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin 2024 daayira bi ñu àndal mooy
waa Touba Sondrio ak Touba Cavena ñu doon ay jàmbaar ci liggéey bi nag waaw ñu taxaw suñu jëwriñ muy suñu nijaay Cheikh Bey bu ko defee rek mu rotal fi ay kàddu yoo xamante ni ay kàddu soñña la bu ko gën a soññaan mbokki taalibe yi ci liggéey bi bisimilah kon sama nijaay Bey. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen sant di leen gërëm ci dalal gi ngeen ñu dalal ndax liggéey bi ñun ñëpp noo ci bokk yem kenn ku ne jëwriñ nga ci kon nag yéen ñi nga xam ni yéen a ko organisé woote mbooloo mi fekk si leen seenu cant moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ñoo ngi leen di sant daal ci bis bi tey soññ suñu bopp di soññ képp koo xamante ni ab jullit nga rawatina ku yaakaar borom Njenne di nu yàgg koo teewe ngeen ñu yàgg koo woote di ko taxawee ci barke borom Njenne ak Lagan baax na jërëjëf sëñ Bassirou Ndiaye bisimilah. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin mbokki taalibe yi mbokki jullit yi waa Bergamo ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare Biram Mbàtte ci bisu maam Cheikh Issa Diène bii nga xamante ni moom la ñuy taxawee di ñaanal sunu sang ba Cheikh Abdou Latif Diène yal na yàlla yokk leeram tasu ci barkeem ci ñoo ngi ñaanal Serigne Cheikh Alim Diène mi nga xay mooy xalifa maam Cheikh Issa Diène yal na fi yàgg lool ci ànd ak wér ñu yàgg ànd liggéeyal maam Cheikh Issa Diène di leen gërëm yéen waa dëkk bi ak waa fédération bi président Serigne Sidi Diop ñu ngi koy gërëm bu baax di ñaan ci yàlla sunu borom andiwaat ko ci jàmm cam sàkkoole ne ay xéewal ci yonante ba di ñaan yëpp daal wax ji du mën a gudd dañ ko gàttal foofu rek di leen sant yéen gërëm jërë ngeen jëf ñu yàgg ko teew ni ngeen déwén. jërëjëf sama ndajaay kon ñoo leen di ziar bu baax xam naa di jël kàddu ñu jox ko waa kuréel ñu yëkkati ay xasida rek bisimilah. bismillahi an molowahi bila manahi walamtihai bismillahi an molowahi bila manahi walamtihai